salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 balaa ñu ñëw rek ci match bi xewoon diggante Real ak Paris Saint-Germain dañu ñëw tuuti rek ci lu aju ci li nga xamante ni mooy yenn ci kayiti xibaar rawatina kii di Younous Sankharé bi nga xamante ni ay fan ci ginnaaw waxoon nañu leen fi ne dafa amoon i jafe-jafe yu mu doon dund ak clubam boobu di Giresunspor nekk foofu la ca Turquie xam nga moom Younous Sankharé international sénégalais bi mu fa signé ak léegi ci ay weer képp lay toll kon gannaaw juróom-benn weer tey jii kii di xibaar ne nañu dakkal nañu li nga xamante ni mooy ànd boobu mu amoon ak clubam boobu maanaam contrat ba jeex na dakkal nañu ko ndax mbir mi kat mënatul dem dégg ngeen yi nga xamante ne moo ci xewoon yëpp ba coow li jëm kaw loolu waral na ba tey jii di xibaar fisal nañu ne waxtaan nañu ba déggoo dakkal nañu contrat bi ku ne day dem yoonam voilà su ko defee ki nga xamante ne mooy Younous Sankharé li nga xamante ni xëy na ñu ngi ko doon teg yëpp ak menaces yi doon ñëw ci kawam yëpp amaan na dina ci mucc voilà kon kii di Younous Sankharé génn na ci club boobu di Giresunspor nekk ca championnat bu Turquie ki nga xamante ni nag mooy kii di Nasser Al Khelaifi nekk président bu Paris Saint-Germain moom na tey ji dafa daal di addu ci li nga xamante ne moo aju ci relation bi ñu am seen diggante ak Real Madrid bi ko journaliste bi laajee li mu tontu mooy ci li nga xamante ne mooy plateau Canal Plus la ko waxee nee na li nga xamante ni mooy relation seen diggante ak Real Madrid mën nañu wax ne daanaka amatul dara loo xamante ne dox na seen diggante ak Real amatuñ benn relation amul dara lu muy làq-làqal ci mbir moom loolu la ko wax mu ne awma dara lu may làq-làqal relation bu rafet moom amatul suñu diggante ak Real Madrid te du ma delluwaat ci li nga xamante ne moo xewoon xam nga li xewoon mooy coowal Kylian Mbappé bi nga xamante ne Real dañu ko bëggoon signé ak ñoom lañ ca wax yépp waaye lii mooy li nga xamante ne moo ñagasal seen diggante moo tax moom nee na léegi amatul benn relation bu rafet boo xam ne daanaka ñoom am nañ ko seen diggante ak Real Madrid. nee na nag ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé moom loolu nekkul loo xamante ne ku indil benn jafe-jafe ci match bi nga xamante ne war na dox seen diggante ak Real moom kii di Mbappé joueur la boo xamante ne dafa professionnel lépp loo xamante ne match bi laaj na ko dina ko joxe. voilà léegi nag bu ñëwee ci li nga xamante ni moo aju ci match boobu ki nga xamante ni mooy Mbappé sax mooy ki marqué bii bi nga xamante ni moo tax Paris Saint-Germain dóor Real Madrid Paris Saint-Germain daf ko dal di dóor 1-0. ki nga xamante ni mooy Mbappé mooy ki marqué benn bii boobu tey sax mu def match bu rëy ba ñu jox ko sax li nga xamante ni mooy homme du match moom kii di Kylian Mbappé mën nañu wax ne daal moo porté woon ñi nga xamante ni di Paris Saint-Germain moo leen bootoon di dem ak ñoom bi nga xamante ni sax match bi dem na ba métti moom amoon na benn penalty boo xamante ni moom kii di Kylian Mbappé ci moom la jógee waaye nag ki nga xamante ne mooy Lionel Messi dafa daal di raté penalty boobule loolu nag nekk mbir mu doy waar ki nga xamante ni mooy kii di Lionel Messi jamono yi mën nañu wax ne mooy joueur bi ëpp lu mu raté ay penalty ci li nga xamante ni mooy histoire Ligue des Champions. bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar ki nga xamante ni mooy Messi daal dinay tolloo ak ki nga xamante ni mooy Thierry Henry ku nekk ci ñoom raté na lu toll ci juróomi penalty ci li nga xamante ni mooy histoire Ligue des Champions loolu nag nekk na loo xamante ne lu doy waar la. bu ñëwee nag ki nga xamante ne mooy jàpp penalty boobu de kii di Thibaut Courtois moom kii di xibaar dañu fesal ne moom jamono yi dafa nekk ci forme ndax ñetti penalty yi nga xamante ne mujj nañ koo tiré mu jëm ci moom yëpp daf ko jàpp benn bi mu ngi doxoon diggante Real ak Valence la woon kii nga xamante ni mooy Guedes moo dal di woon tiro penalty mu dal di koy jàpp Raúl Garcia bu Athletic Club Bilbao ak tey jii ki nga xamante mooy Lionel Messi muy ñetti penalty yi nga xamante ne mujj nañ ko tiré yëpp kii di Thibaut Courtois benn dugaluñ ko ci yëpp daf ko dal di génnee maanaam daf ko dal di jàpp voilà nga xamante ni nag mooy Kylian Mbappé comme ni leen ko waxee mooy ki dugal bii bi tax Paris Saint-Germain dal di gagné jongante googu moom sax mooy homme du match. ñu seetlu nag leneen loo xamante ni xëy na gëjoon nañu ko gis muy diggante Casemiro ak Lionel Messi ki nga xamante ne mooy Casemiro tey jii sonal na lool Lionel Messi donte ne sax du daf ko gaañ waaye daal fépp fu Lionel Messi tourné rek daanaka moom Casemiro bu ñëwee rek day dal di dégg nga maam tàkkale jël ballon bi loolu nag nekk loo xam ne xëy na yàggoon nañu ko gis fële ci Espagne tey jii lu ni mel la ñuy gisaat foofu nga xamante ni mooy ca Paris ci match bi doxoon diggante Paris Saint-Germain ak Real Madrid match bu neex la woon nag boo xamante ni métti woon na lool ci côté Real ndax ñii di Paris Saint-Germain ñoo dominé woon match bi bu ñu xoolee sax pourcentage bi ci position de balle Paris Saint-Germain daanaka mën nañu wax ni am na 50 et quelque voilà Real Madrid kon mën nañu wax ne tey ji xaw na souffrir ci ki nga xamante ni ci kanamu ñii di waa Paris Saint-Germain match retour bi nag des na waaye li nga xamante ni bëggoon nañu ko leeral ci mbir moomule mooy li nga xamante ne mooy règlement yi nga xamante ne dafa changé woon xëy na ñu bëri bàyyiwuñ ci xel wala bokk ñu fàttali ko rek mooy li nga xamante ne mooy histoire Ligue des Champions waxoon nañu leen fi ay jamono ci ginnaaw yàggul ay weer rek ne leen maanaam léegi amatul matchu dégg nga fii ci sa dëkk wala extérieur loolu moom amatul match yëpp a tolloo maanaam amul ndax bii bi nga xamante ne da nga ko dugal sa biir dëkk ak bi nga dugal extérieur ndax bale mu ëpp doole am déet loolu amatul bii yëpp a tolloo léegi kon bu fekkante ne Paris Saint-Germain door na Real Madrid fii 1-0 mu dem fële biir Real Madrid bu ñu defee dégg nga maam lu toll ci 2-1 ñi nga xamante ne ñoo di Real Madrid taxul ñoom ñu toog
su boobaa li ñuy def mooy dañuy dem série penalty yi yaakaar naa loolu leer na ndax bu njëkk bu ngeen bàyyee xel képp koo xamante ni marqué nga ci dëkku jàmbur bii boobu mu day am doole lool ba nga xam ne bu dee match bi sax dafa niil bu fekkente ne Paris Saint-Germain tey ji exemple dafa dooroon 1-0 Real Madrid comme ni mu demee nii retour bi ñu def 2-1 comme ci règlement bu njëkk ba Paris Saint-Germain day qualifié directement ndax bii boobu nga xamante ne marqué na ko ci dëkku boobu di Real Madrid mooy li koy jàllale waaye léegi nag règlement yi demeetul noonu bii bi nga dugal fii ak ba nga dugal ci biti ñooyam kon su fekkente ne Paris door na tey 1-0 bu fekkente Real door na ko 2-1 su boobaa li ñuy gis rek mooy ne match nul la dañuy dem li nga xamante ne mooy série penalty yi donte ne Paris Saint-Germain dafa dugal foofu noonu ñaari bal Real Madrid dugal foofu lu toll ci ñetti bal ba tey day nekk 3-2 su boobaa dañuy dem série penalty ndax dañu jàpp ne rek li nga xamante ni mooy match bi dafa nul bu ñu boole aller bi ak retour bi kon loolu mooy règlement yi nga xamante ne dañu ko doon fàttali rek xëñ na waxoon nañu ko fi ay jamono ci ginnaaw mais ñu bëri xëñ na mën nañ ko fàtte waaye daal lii mooy li nga xamante ne moo xew dugal bii sa dëkk ak fa nga xamante ne mooy ca biti yépp a tolloo ci règlement yu bees yi ci jamono yi la bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo aju ci match yi nga xam ne war nañu ko jouer ni ki suba wala balaa ñu ñëw ci loolu sax ñu jox leen benn résultat wu match bi nga xamante ne xewoon na tey ji diggante Sporting Club Portugal la woon ak Manchester City Man City nag dafa dal di duma tey ji Sporting Club Portugal lu toll ci 5-0 juróomi bal ci dara la ko dal di dóor muy dóor yu méttee métti kon foofu mën nañu wax ne daanaka jeex na retour bi gëmuñu mukk ne ñii di Sporting Club Portugal war na fekk Man City dëkkam dal di koy dóor lu ëpp 5 kon foofu daanaka mën nañu wax ne Man City seen benn tànk mu ngi ci lii di quart de finale yi ba tey ci match tey boobu la ñuy des muy Paris Saint-Germain Real Madrid ñi nga xamante ni ñooy Eden Hazard ak ki nga xamante mooy Rudy Garcia nekk ancien joueur Lille ak coach bu Lille ñoom nag tey ji daal dinañuy félicité ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye ci CAN bi nga xam ne gagné na ko xam nga ñoom ñett ñi ñëpp ñoo nekkoon foofu la ci Lille ci ay jamono ci gannaaw ndax Eden Hazard ancien joueur Lille la Idrissa Gana Gueye nekkoon na Lille ki nga xamante ni moo leen doon coach muy Rudy Garcia bii di espagnol bii ngeen di gis voilà ñoom ñaar ñëpp tey ji ci match bi nga xamante Real amoon nañ ko seen diggante Paris Saint-Germain profité nañ ci daal di félicité ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye ci CAN bi nga xam ne gagné na ko ci bés yi la ñu weesu ki nga xamante ni nag mooy Cristiano Ronaldo tey ji dafa daal di marqué beneen bal mu nekk nag loo xamante ni xëy na jeexal na li ñu fi doon wax démb muy juróom-benn jongante yi mu toogoon te marqué wul muy njëlbeen yoon ci histoire kon ñetti fan a ngi nii kayiti xibaar chaque jour dañuy ñëw ci Cristiano Ronaldo tey ji daal dinay marqué benn bal Man City wala Manchester United moo dal di dóor Brighton 2-0 Cristiano Ronaldo ak Bruno Fernandes ñoo marqué ñaari bal yooyu le bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy programme suba bi ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dina jouer contre Inter de Milan kon Liverpool Inter de Milan lay doon Sadio Mané ngeen di gis noonu mu doon tàggatu ci terrain wu Inter de Milan di waajal li nga xamante ne mooy jongante googu nga xam ne war na dox seen diggante ak Inter voilà boobu nag mooy jongante gi nga xamante ne xëy na moo gën a metti ci bésu suba ndax am na beneen match boo xam ne war na dox diggante Salzbourg ak Bayern Munich waaye derby bi daal bi nga xamante ni ñu bari ñu ngi koy xaar mooy Inter Liverpool xëy na mooy doon jongante bi nga xamante ne moom la ñu bari di xaar ni ki suba lay doon bu juróom-ñetti waxtu jotee